bismillahi rahmaani rahim kon ñu fas yéene tàmbali di jàng lu jëm ci làkku arab nuñ koy waxee ak nuñ koy dégge bi ñu tàmbalee tey nag mooy liñ naan at tilaawatul arabiya téere bi nag mi ngi tudd at tilaawatul ifriqiya lil madaris al arabiya al ifriqiya at tilaawa mooy liñ naan lecture mooy téere yi nga xam ne danga ciy jàng mën a lire ba pare ami vocabulaire di xam nan ngay waxe téere bi mi ngi tudd at tilaawatul ifriqiya lecture africaine lil madaris al arabiya al ifriqiya pour les écoles arabo-africaines kon ñoo ko tax a jóg kon premier texte bi ñu gis tey mi ngi tudd arrujuuxu ilal madrasati arrujuuxu dellu ga ilal madrasati jëm ci école ba li tubaab naan la rentrée des classes le retour à l'école arrujuuxu dellu ga ilal madrasati jëm ci école ba ñu ñëw ci premier paragraphe bi muy alfaqratul ula premier paragraphe odd naa dellu nañ ilal madrasati jëm ca école ba baxda an xadoy naa ginnaaw bañ jeexalee xotulata sayfi vacance mbooye ga mbooye mooy li ñaan été kon vacance d'été la bëgg a wax kon mu ne ginnaaw biñ jeexalee ginnaaw biñ passé vacances d'été dellu nañ jëm ci école ba dafa am lu ñu naan af sayfu mooy été lu ñu naan faslu sayfi saison d'été am na ñeent ñi ngi ko tënkee ci baat bu ñu wax ras qashun ra sod xa shin mooy ñeent saison yi am ra gi mooy rabia mooy lu ñu naan faslu rabia printemps soot gi mooy sayf faslu sayf mooy saison d'été xaalonk gi mooy xariif faslul xariif mooy automne bi ci des mooy chita faslu chita yi mooy saison d'hiver kon loolu mooy ñeent saison yi am loolu tax mu ne odd naa dellu nañ ilal madrasati jëm ca école ba baax da an xadoy naa ginnaaw bañ jeexalee otlata sayfi vacance été ba inna naa naka nun nu xissu danañ yëg bi nachaatin ci cawarte kabirin gu mag la xad istarax naa dëgg noppalu nan istarax naa mooy noppalu nañ waaye boo ci boolee xat day gën a fedd li ngay wax laggi bu ci dolliwee tamit da koy gën a feddal moo tax nga naan la xad istarax naa dëgg noppalu nan wa alay naa te war nanu al aana léegi an nadrusa ñu jàng bi jiddin ci ak farlu ginnaaw noppalu nañ nag léegi li ñu war mooy ñu jàng loolu mooy premier paragraphe bi deuxième paragraphe bi mu ne al muallimoona maître yi yajtahidoona danañ farlu fii taalimina ci xamal nu wa tarbiyatina ak yar nu kon dañuy jàngal di ñu yar wa abaawuna te sunuy baay yantaziroona danañ xaar min naa ci nun nataija ay résultat xasanatan yu rafet abaawuna sunuy baay ab pluriel la maanaam jamoo la singulier bi di mufrad bi mooy abun ab baay abaun ay baay al abu baay ba al abau baay ya nataij ay résultat pluriel la maanaam jamoo la mufrad bi di singulier bi mooy natijatun ab résultat wa ummahatuna te sunu yaay farixaatun way bég lañ bi rujuina ci sunu dellu ilal madrasat jëm ca école ba ummahat jamoo la lu ñaan jamohum muannas salim kon ab pluriel la singulier bi di mufrad bi mooy ummun yaay ummahatun ay yaay moo tax nga dégg ñu naan soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ummahatul muminin ñooy yaay way gëm ñi
muallimuna sunuy meetar yuhibbunana danañu bëgg wa nahnu te nun nuhibbuhum danañ leen bëgg hum ñoom yuxlisoona danañ sellal fii amalihim ci seen liggéey lañ ca war a def lépp dañ koy def sellal ko jàngale dongu tax wa nahnu nun nuxlisu danañ sellal fii mahabbatihim ci bëgg leen bëgg ñu leen bëgg duñ ca kooj dara day sell kon loolu mooy deuxième paragraphe bi ñu ñëw ci troisième paragraphe bi di dernier paragraphe bi muy alfaqratul axira la xadin taxal naa tuxu nan léegi nag moom dëgg nag tuxu nañ nag léegi ilaa faslin jëm ci ab classe jadidin bu bees léegi tuxu nañ jëm ci beneen classe gis nga faslu bi ñu ko njëkkee wax ne faslu sayf saison la doon firi foofu waaye fii classe la fi firi kon dem nañ ci beneen classe passé nañ en classe supérieure wa iza ijtahadna buñ farloo fa sa nartaxi xalsat nañoo yéeg ilaa faslin jëm ci ab classe ala bu gën a kawe ilaa faslin jëm ci ab classe ala bu gën a kawe buñ farloo daal danañ passé en classe supérieure danañ jamaat ci beneen classe daal bu gën a kawe irtaqa yéeg na yartaqi dana yéeg al irtiqaaw ak yéeg ci lañ jëlee lu mel ne ay lu demee ne croissance yu demee noonu boo ne al mirqaat mooy ab échelle yéegukaay hakaza niki nii at-talaamiizu élèves yi annu jabaa u yedi way tànn élèves yu tànn yu daal nii la ñuy def nan mu def 2 points yartaxoon na danañ yéeg kulla sanatin mépp at min faslin tukkee ci classe ilaa faslin jëm ci ab classe fa yarda ba dana gërëm xanhum walif leen muhallimuhum seeni meetar ba seeni meetar gërëm leen waa abaahum ak seeni baay kon radiya yarda fi'l la boo xam ne nii li mu àndal mooy an boo bëggee gërëm na leen fa yarda anhum raditu anka gërëm naa la waaye doon ne raditu ga gërëm naa la il faut an bii mën cee ñaar dana gën a leer ci kanam incha allah kon fa yarda ba dana gërëm xanuhum walif leen muallimuhum seeni maître wa abaahum ak seeni baay wa yadmanuuna te danañu warlu bi zalika ci loola lahum ñeel leen luñ leen ci warlul wali ahlim ak ñeel seeni ñoñ mustaqbalan avenir sa'idan bu texe un avenir heureux damana yadmanu mooy fi'lu bi ci lañ jële ak damaan garantie kon daal mu ne élèves yi tànn daal nii la ñu mel at mu ne dañuy jóge ci classe demaat ci beneen classe bu ko defee nag seeni maître gërëm leen seeni baay gërëm leen loolu nag ñu warlu leen ci loolu ak seeni ñoñ ñu warlu leen ci avenir bu texe kon loolu mooy texte bi moom lañ doon firi noonu ñu ñëw ci fiñ bind tamarin ay exercice shafawi yu di ko jug tuñ lil muhaadasa ngir waxtaan yoo xam ne tam ay exercice la yoo xam ne dañ lay laaj nga tontu loolu mooy tax nga mën a wax kon ñu firi ko boo jàngee texte ba pare nga waaj ko boo ñëwaatee incha allah ñu laaj la ngay tontu lu ci awut yoon ñu leeral la ko maa hiya atwalu utlatin inda talaamizi maa hiya lan mooy atwalu utlatin gën caa gudd ji ab vacance inda talaamizi fas élèves yi vacance bi gën a gudd ci élèves yi mooy ban nga tontu limaada yuhissu lu tax muy yëg atalaamisu élèves yi bi nasaatin ci cawarte kabirin gu mag baxdal utlati ginnaaw vacance bi lu tax daal élèves yi bu ñu vacancé ba pare di yëg cawarte gu mag moom it nga tontu ko lépp li ngay tontu lépp nag mi ngi ci biir texte bi hal tuhibbu ndax da nga bëgg almadrasa école ba ndax bëgg nga école bi nga tontu bu dee waaw nga wax nga tontu bu dee déet nga tontu boo tontoo ba pare nag mu ne limaada lu tax tuhibbu da nga bëgg almadrasa école lu tax nga bëgg école bi moom it nga tontu min ay faslin tukkee ci ban classe in taxalta nga tuxoo ban classe nga tuxoo nga tontu moom it ilaa ay faslin jëm ci ban classe in taxalta nga tuxoo nga tuxu jëm kon bi àndeek min mooy nga jóge bi àndeek ilaa mooy jëm kon min ay faslin tukkee ci ban classe in taxalta tuxu nga ban classe nga jóge
ilaa ay faslin jëm ci ban classe intaxal te tux nga ban classe nga jëm yooyu yëpp nga toon ko li nga war a doon lépp mi ngi ci biir texte bi loolu nag ni ngay tontoo ñu lay jubbanti ci ngay mën a gën a mën a waxee kon loolu mooy tamarin shafawi yi nga xam ne ay exercice oraux la yi nga xam ne ci wàllu oral la jëm kon ñu ñëw ci tamarin kitaabi yi nga xam ne dañ koy bind tamarin ay exercice kitaabi yu di ko jug bind yi nga xam ne ci wàllu bind la am na fu mu def 1 mu ne imla feesalal alfaraaxa vide ba al mawjuda bari buñ fekk fil jumali ci jumla yi al aati yi di aji dikk imla il faraaxa boo koy jàng da ngay def link bi da nga koy taxañ nga ne imla il faraaxa feesalal vide bi al mawjuda bari buñ fekk fil jumal ci jumla yi al aati yi di aji dikk jumla mooy phrase sentence kon vide boo fi gis rek def fi baat bi fi war a nekk baat yi fi nekk yépp nag jàngoon nañ ko phrase bu njëkk bi nag tomb yi ko jiitu defu ko danga koy bàyyi xel xam naa dafa far kon tomb yooyu boo ko bàyyee xel fari xaatun way bëgg lañ biru jooxi naa ci sunu dellu élémata jëm ci école ba baat ba fa war a dëkk nga def ko kon baat yooyu yëpp nga topp ko ba mu àgg ñoo ci 2 bi kama adadu xurufi kulli kalimatin ñaata mooy limub arafi bépp baat adat mooy lim xuruf mooy araf kalima mooy baat kam mooy ñaata kam adadu xurufi kulli kalimatin ñaata mooy limub arafi bépp baat min haatihil kalimaat ci yile baat yi mu lay bëgg a wax baat bu ne ñaata araf la kon benn bu ne boo ko bindee def ñaari point ne nangami araf la an na ñaata araf la faslun ñaata araf la nuxlisu ñaata araf la ijtahada ñaata araf la almadrasatu école ba ñaata araf la an na mooy naka faslun classe nuxlisu danañ sellal ijtahada farlu na almadrasa école bi ci mujj nag mu ne istaxrij sàkkoo la génne minal faqratil ula ci paragraphe bu njëkk bi salaasa kalimaat ñetti baat paragraphe bu njëkk bi génne ci ñetti baat yoo xam ne al ula bu njëkk ba murakkabatun lu ñu toggale la maanaam lu ñu composé la min xarfayni ñaari araf génneel ci paragraphe bu njëkk bi ñetti baat yoo xam ne baat bu njëkk bi ñaari araf moo koy composé wasaaniyatu baat bu ñaareel ba min salaasatin mu nekk luñ toggale ci ñetti araf nga xam ñetti araf rek lay nekk baat boobu wasaalisatu ñetteelu baat bi min arbaxatin ci ñeenti araf kon loolu mooy leçon bu njëkk bi ak tamarin yi boo jàngi leçon bu pare nga def tamarin yi nga xam ne dañ koy wax nga wax ko yi nga xam ne dañ koy bind nga bind ko boo ko mënee wax tamit nga wax ko waaye na lépp jaar yoon